salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Parfum bi rafet na de parfum bi macha allah rafet na te neex na waaye lii sax taxul woon ma jóg li tax ma jóg mooy dafa am loo xamante ni ay nit dañ koo gëm mu nekk nag pas-pasu kéeféer pas-pas la boo xamante ni daa juyoog lislaam muy lan muy ñu gëm ne nit ki bu deewee mën naa dekkiwaat léeg-léeg nga gis sax ñoo xamante dañuy wax naan Cheikh Omar Foutiyou Tall moom ba léegi mi ngi dund waaye nag ci beneen dëkk lay dund wala léeg-léeg nga dégg ay nit comme ñu mel ni laayeen yi ñoom ñu ne yéen seen waa ji moom moo nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dee woon fële ca Màkka après nag ñëwaat juddoo fii Sénégal loolu pas-pas la boo xamante ni ci indu yi lañ ko jëlee mu nekk pas-pasu kéeféer lii nag li tax sax ma ciy def ay leeral mooy dama cee dégg docteur Ahmad Lo mu wax ci lu am solo ndeysaan ci darse bi passé mardi mu ne dafa am kenn koo xamante ni benn boroom xam-xam benn waay boo xamante ni doomam dafa génn àdduna bi mu génnee àdduna mu nekk di ci jooy mu nekk di jooy te waajooju noonu dafa bokk ci ñi gëm ne nit ki bu deewee day dekkiwaat kon boog ruwam dina dundaat ci beneen dëkk wala dellusiwaat ci àdduna bi léegi mu ne ko waaw kon looy jooy jarul ngay jooy su fekkee ne dina dellusiwaat kay jarul jooy waa ji ne ko tey moom du bisu yooyu allahu akbar gis nga ko moo lay woon ne dañoo nekk ci caaxaan rek xel rek mën nga leen see tontoo te alxuraan ci jëm boppam dafa weddi pas-pas bu bon boobu noonu alxuraan yàlla mi ngi ñuy nettali lii nag waxu yàlla la ku mu neex mën nga dem nga vérifier ko yàlla mu ne xatta ida xadara ahadakumul mawt qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fii ma taraktu qaala kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñoo xamante ne dañuy nekk ci lalu dee moment boobu noonu di rëccu naan yàlla delloo si ma àdduna bàyyi ma bu ma yóbbu ngiree ma dabaatal jëf ay jëf yu baax ca la ma weesu yàlla lu mu koy wax lii de wax la mooy wax rek waaye bés pénc kon boog barzaq ngay tëdd ba keroog jour bañ lay dekkil kon lii dafa leer nañ léegi nag nit ñi dañ fi bàyyi lu leer nañ muy alxuraanul karim wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare di jëli ay xalaatu ay inde ñoo xamante ni gëmuñu yàlla subhanahu wa taala bëgg koo dugal ci lislaam kon képp ku fas loolu noonu xamal ne fas nga lu wuuteeg lu alxuraan wax te ku fas lu wuuteeg alxuraan wax yow mën na la génn ci lislaam barakallahu fikum